góor ñi nga xam ne dañuy liggéey jigéen mais waxtaan bi dafa neexoon démb ba yegguma ci maanaam tudduma ko tey nag dama koy tudd dama leen ma naan tee tuuti yow dama naan tee bismillah dafa xaw a tàng suma tuñ bi ci suuf ñemewul lu tàng pare comme àjjana laa jëm lu tàng amu fa tee bi tuuti tuuti laa koy naan yéen a ngi dégg jigéen den koy liggéey góor ñi dañuy liggéey jigéen léegi nag lan mooy conséquence su liggéey jigéen dama bëgg ngeen di tapoter bu baax ba pare ngeen jël lien bi def ko seen statut nit ñi buñ duggee ñëw ci live bi seetaan loolu laa bëgg yéen ñëpp ngeen partager live bi tey maye kër am na yenn affaire yu ñuy jaay danga koy teg ni muy maye kër foog ma jënd ci 1000 séddale ko taalibe yi nga xam ne da ngeen koy monter ci téléphone bi rek muy tapoter parce que seen tapoter da ngeen di tapoter ba ma koy yëg fii ci Amérique day métti yéen a ngi dégg léegi foog ma jënd loolu 1000 laa ciy jënd di ko maye ku ne ñu yónnee la ngeen xam ne da ngeen di monter teg ci téléphone bi rek takk seen casque muy tapoter di maye kër nga xam ne balaa live bi di ñu am 11 millions ay 100 millions kër loolu mën na nekk xalaat la de idée la takk sumay veex léegi dama leen bëgg a bàyyiloo xel lu am solo mooy liggéey jigéen gis ngeen boo liggéeyee jigéen yow miy góor yow laay waxal soo liggéeyee jigéen amut liggéey ci àddina buy tax jigéen nopp la damay wax lu garaaw de xam-xam boroom xam-xam mooy wax na dama ne ci àddina amut sëriñ bu mun a def ba liggéey jàpp jigéen mu nopp la loolu amul su ma ci yemee rek du ngeen comprendre mais lu neex ci su déglu ma mooy man méttiwul boo ma dégloo ba ma daanee la nga xam li may wax gis nga ci xol bi ak xel mi dafa doon ay secret ci jëmm ji kenn xamul fu mu nekk mais jàpp neen ne xol benn partie la ci dënn dontu ne doonut xol waaye neen jàpp loolu ñu jàpp ne xel ci bopp lay nekk dontu ne loolu du xel neen jàpp loolu parce que xamuñ lan mooy xel lii loolu rek leen mën a jàpp léegi nag dafa am ay buum yi ci dox ay siddit veins and arteries la ko tubaab tuddee ci anglais buum yooyu la liggéey mën a jàpp mais liggéey du dem ci xel liggéey du dem ci xol parce que xel ak xol dafa sell goo xam ne liggéey mënu caa dugg ba tey li may wax leerul de moo tax nag su ngeen may déglu ngeen war maa déglu attentivement pour bu ma waxee ba pare ngeen comprendre déglu ma àndut ak yéeg ak a wàcc dem ak a ñëw ak duggaat ci appel déedéet déglu ma attentivement nga may déglu ndax man dama lay informer commentéral la jox la li nga waroon a rechercher ba pare éduquer la mu ànd ak humeur nga kafre kon foog faaw nga déglu li may wax mooy dafa am liggéey yu bari yu ñuy def am na liggéey yoo xam ne saafara la danga koy sëlmoo jigéen ji ngi ci def walla góor gi bu la gisul dafay jooy jàppal ma jooy am na liggéey boo xam ne nit ki daf lay topp foo dem daf fay nekk boo tukkee bu mënta ñëw dafay feebar dootul am mbégte ci àddina lu dul nga ñëw loolu am na mu am liggéey yoo xam ne nit ki du la bañal dara loo ko wax mu nangu ko mënta bañ mu am liggéey yoo xam ne boo ko defee nit boo ko takkut góor du ko takk wala boo ko defee nit faaw nga takk ko
mu am liggéey yoo xam ne boo ko defee nit fekk sa awra duggut ci awraam liggéey bu du toj, mais bis boo ko laalee mu jeex. mooy waral góor di la bëgg nga koy doxaan bis bu la takkee. dama ko rafetal rek mais xam ngeen lu ma bëgg a wax, génneel tey bi dugal fa kaa. bis bu xaaral sax ma dóor ko mu daanu. bis bu la kattee mu jeex. ca kaw lal ba ngay réccoo lu tax nga jox ko sa bopp, mais avant mu lay katt fu mu la woo nga dem, lu mu wax nga def ko, su la woowee nga wuyu ko, mais bam la kattee la jeex. mais amul benn liggéey ci àddina bu fekkee du lu ñuy répété, amul liggéey boo xam ne góor dina la takk biiral la nga jur doom ba deret ji turu te liggéey bi tasul. loolu amul. xanaa mu doon liggéey répétitif, maanaam repeatedly, borom di ko répété xam nga am na ñoo xam ne dañoo am jot. waa léegi boo liggéeyee jigéen, xam nga jigéen buy liggéey góor am na waaye bariwul. li bari mooy jigéen ju def góor dara ngir am ci moom alal, mais góor dalay liggéey pour am sa xol, am sa xel, am sa bëgg-bëgg, dootoo bëgg dara ci àddina lu dul moom. loolu moo am, mais jigéen buy liggéey góor bariwut. loolu moom am na mais bariwul. mais nag bari na jigéen ñuy dem sëriñ pour seen jëkkër di leen may, pour seen far di leen jox, pour seen far takk leen. lii moom am na, mais liggéey dëgg entre góor ak jigéen, góor ñi ñoo gën a liggéey jigéen ñi. xam naa bu baax li may wax. mais jigéen ju ci am jëkkër ju nay dina uti pexe pour nga koy may. loolu du liggéey, dafa bëgg solution. jigéen ju ci am góor guy doxaan di nga bëgg mu toog. loolu du liggéey, dafa bëgg solution pour nga toog. mais nag góor ñi ñooy dem di liggéeyi jigéen. léegi nag dama bëgg yéen góor ñi ma éduquer leen ci liggéey jigéen pour ngeen bàyyi ci xel. baaxul, bu leen ko def. lan moo tax baaxul? tey gis nga boo liggéeyee jigéen faaw mu tëj wërsëgam pour liggéey bi mën a jàpp. ndax góor gu baax wërsëg la, te yow mi waye de bay liggéey jigéen baaxoo, kon foog bunt bi tëju mu gis la yow kenn rek. am na liggéey yoo xam ne ci kàddu leen koy def, maanaam doo nopp góor gi, leer na leen a nobuloo ko, leer la la ne yow bëggoo sëy, mais buñ la ne dañ lay takk lu lay wax loo waaw yow doo ko xam. dangay wax waaw ba pare di laaj sa bopp, et man Fatou maa wax waaw, kii du man, ngay jooy. liggéey ba mu la defoon pour boo ko gisul jooy, yaa ngi jooy mais bëggoo ko. rongañ yaa ngi tuuru mais bëggoo ko. bëgg neen laa takk, wax nga waaw te yow yëgoo ne wax nga waaw. wallaay ndeysaan am na de, su la dalul neel dalul ma. waaye dama bëgg ngeen xam ne lu ma toog fii wax ko ci xam-xam lu wér la. jigéen toog na góor doxaan ko, proposé ko ba mu wax waaw te yëgut ne moo wax waaw, bëggut sëy bi mais mënta bañ. ñaar ñu wóolu lay wax, jànq man bëgguma, waaye damay bañ nit ñi mere ma. day tiit, maanaam liggéey day yóbbu fit, da lay menacé. day mel ni seytaane moo la tiim nan la bul wax déedéet, da ngay noppi. mais yow with your conscience, ci sa conscience su bopp, yow boo toogee ba rideau yi wàcce ba téléphone yi fay, wallahi xam nga ne bëggoo kii, xam nga ne bëggoo sëy bi. xoolal liggéey nu mu garaawee. ci ngay dugg bëggoo noboo, mais sa yaay def na ci xew bi lu rëy, sa noon yi léegi mënatoo bañ, ba tey yaa ngi toog ci sëy bi mais bëggoo. kon wax naa leen ne amut sëriñ bu mën a liggéey jigéen ba mu nopp góor, loolu amul. xam nga jigéen ji liggéey nga ko, takk nga ko, mu ngi lay sëyal, mu ngi lay jox mbarka njaay di ubbi, yaa ngi am doom, mu ngi togg, mu ngi dem, mu ngi ñëw, waaye wallahi sëriñ yi nandite bi mu ne jigéen jooju bëggut la. moo tax ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey. ku bëgg jigéen te muy dëgg ci yow doo ko liggéey, parce que day tëj wërsëg. parce que liggéey bi ngay sànni jigéen bi faaw mu jàpp ko. moo tax su ma gisee jigéen bu naan man kenn mënul maa liggéey jàpp ma ma ne xoolal jos lu kat ndeysaan bébi la. ma ne ko ndeysaan bébé la. amul kuñ dul liggéey ci àddina te du la jàpp. lu tax ma wax loolu ak fan laa ko teg dafa war a leeral.
gis nga buñ la liggéeyee xam nga nu mu lay def dafay tëj sa wërsëg wala mu indi la gàllankoor wala mu diisal la ba pour jaamu yàlla problème la te musiba weesuwul ñàkk a jaamu yàlla. bu fekkee ne nag ay jat la dafay jàpp say óom sa biir wala sa bopp mënoo ci rëcc parce que jat ñetti pas la wala juróom benn 6 ñett la wala 9 ñett la ba tey dangay toog sa bopp bi di métti doo xam lan moo ko méttil ci àddina nga dem hôpital naan garab du dëñ liggéey bi nga toog sa biir bi di métti te doo xam lan la boo laalantee nga foog ne dangaa ëmb booy gis régal nga foog ne c'est normal ñu naan la rab la non wala sa óom yi bañ surtout nag boo màggee yi gis nga yéen ñi rafet nii jongama nii di jaay jongama foog ne yéen a xew liggéey yi leen góor yi di liggéey bu ngeen màggatee ci seen óom yi lay dem du ngeen dox sa biir bi sol air ngay doxal rek di yëngatu doo xam foo jëm liggéey moo koy def kon amul jigéen bu góor di liggéey te du la jàpp mën na la liggéey nag nopp gi mu bëgg ci yow du ko am loolu mën na nekk sëyal mënta nekk waaw yooyu moo mën na ne mais liggéey la sa tur dëgg te jàpput la gëmuma ko léegi su la góor liggéeyee yéen li may wax ni mën ngeen koo seetlu yéen jigéen ñi seetlu leen ne saa yu ngeen demee sëriñ déglu leen bu baax attentivement lii bu ngeen ko déggatee ci TikTok bi maa toog ndax bi jàngi jotee man maa demoon ca daara ja jàngi ba gëstu jotee man maa demoon gëstu ji kon faaw ngeen déglu attentivement seetluwul leen ne bu ngeen demee ñaanlu ji ci seen far ak seen jëkkër wala ñu jox leen dara def leen ci lekk bu ngeen ko defee problème day am ci kër gi da ngeen di duuloo seetluwu leen loolu dimbale ne bu kenn commentaire ne waaw seetlu naa ko kon ñi lay seetaan dañuy xam ne demoon nga nanditema da ngeen di déglu rek wala ngeen ne non seetluwu ma ko noo day fen yooyu garaaw def leen loolu mais xam leen li may wax ak yéen psychologiquement tey dama leen di faj ay garab laa indi comprimé bu kenn ne waaw seetlu naa ko suturaal leen seen bopp noppi leen rek man dinaa wax d'accord su ngeen demee ñaanlu ji ci seen jëkkër wala ngeen wuti sëriñ wala ngeen def tegtal seetlu leen ne da ngeen di xuloo ak seen jëkkër yi xuloo bu tar voilà xam ngeen lu tax maanaam liggéey boo ko defee balaa jàpp day merloo nit ki maanaam safara si lay tàngal faaw ngeen duuloo ci juboo bi nag la liggéey bi di dugg góor bu la liggéeyee bu la ne aloo da nga koy daggal saaga ndey mere ko bloqué ko fépp gis nga boo giifee la liggéey bi di dugg ndax mer ak mbégte ci xol leen dëkk waaye duñ tasee benn nga mer rek wala nga kontaan moo tax bu nit meree di ko kamafule bu reyee sa ree bi du nekk benn ndax xol du trisé munu ko boo meree ba giifa rek bëgg nga ko yaakaar kii nu ma ko sibee woon su ko defee yow yëg nga ne nag ki nga mere woon nag jéppi ko mu soof la mu ngi lay commencé xeeñ neex ngay commencé di changer avis am na jigéen ñoo xam ne dañuy dem ba lañ doon wax dafa ëpp ba bu ñuy génn ak yow dañuy nëbbatu seen soppe yi ndax lañ waxoon ne duñ génn ak yow ak li leen jàpp du benn mais doxaan bu naturel mënoo jéppi nit ki sib ko ba pare mujj bëggaat ko mënta nekk mën nga ko bañ parce que xamoo ko au fur et à mesure ngeen di dem nga koy bëgg di ko comprendre di ko bëgg di ko comprendre ba xam ne kii mooy waaja xanaa xamoo yéen ñi nekk Europe nii léeg-léeg ngeen mere seen jëkkër yi ba ñaan baat mu ne la may ma dem Sénégal ba ñëw ñu waxtaan may ma dem Gambie ba ñëw ñu waxtaan buy ñëw nga réglé bu ñëwee yow maanaam yaay fàtte ne ñaanoon nga ko baat yow maanaam ki métti woon na la ba yow dangaa bëgg sëy bi tas dootoo waxati lu ca jëm te buñ demee Sénégal ak Gambie la ñuy njëkk a def mooy ignorer la dootoo leen dégg yaay mujj yow mi doon ñaan baat di leen laaj kañ la ñuy ñëw
waaw bu fekkee dangaa rëy nag danga naan waxal suma yaay mu joxaale la géej gi pour fàtte nangam di créer waxtaan te yaa doon ñaan baat commencé créer waxtaan. ak di fiir lu tax sa connexion bi tàkkutoo jànq du yaa doon ñaan baat commencé nag di excité di ko namm ki rek bi muy ñëw la lay tëddee su ko defee nag yow mi ñaanoon baat yaay mujj tegaat say règlement. xam nga dama bëgg ñu waxtaan parce que yow yàlla boole nañu nangam di dur rek amaat ay procès yow fàtte woon nga mbirum baat bi yow xam ñaan baat gi nga nekkoon génn nga ci ba mu set wicc léegi yaa ngi ci projet nu ngeen di tabaxee kër Gambie wala Sénégal ñibbiwaat mais kaay ma wax la dara bu ko defee ci nawet bi bu nawet bi wàccee liggéey ba yàqu bu ko defee noor bu jeexee mu wàcc da ngay toogaat ba jamono indiwaat problème te doo am benn raison. soppee na bi gaaruwaale wu ma la damay wax rek maanaam li may wax man xam-xam la. xam nga li neex ci sëriñu naan tey da ngay ñëw di ko seetaan muy wax nga ne kii yow lay waxal te fekk walaay waxuma la jàng téere yi jàngi àddina rek tey déglu nit ñi xam la ñuy dund ma koy analyser. léegi nag bu liggéey bi jeexee nawet bi jeex liggéey bi jeex sa énervé ba nga énervé woon ñaan baat mooy ñëwaat te xamoo lu xew nga koy cokkaas pour mu mer loola nga ñaan ko baat mu lay daw ni dee. sa xol di naqari di dagg ngay toog ci kër gi defut la dara mu lay tëddee mu lay xeeñ day buggoo mu tëddee la munoo ci dara nga toog rek waaw parce que fa nga waroon a ñaanee baat danga ciy génnaat ba mu set liggéey bi jeex na réalité ñëwaat na. xam ngeen liggéey nu mu mel mu ngi mel ni yàlla ji di taw nga jël palansoor xam nga doo tooy sa bopp bi tooyut mais terewul yàlla jaa ngi taw bu palansoor bi demee rek nga tooy liggéey bi daf lay ir rek just for some moment pour quelque temps la mu jeex nag nga sayaat. yes léegi dafa am liggéey boo xam ne ay waaye indo yi di ñaani fleur ñaanuma fleur ci internet bi man damay jàngale. dafa am liggéey boo xam ne liggéey bu bon la moom la nit ñi xewal. mooy nga lekkloo sa partenaire sa jëmm. loolu mooy lan dagg say wee dagg say cokk jël sa ay règle jox ko sa partenaire mu lekk lu garaaw a ngi nii. xam nga loolu lu muy def ci góor da koy bëgguloo data maanaam day tax sa jëkkër di njaaloo ci biti dootut mën a téye boppam. loolu day tax moom dootut mën a téye boppam. seetlu leen yéen ñi ko def seen jëkkër yi mënuñoo téye seen bopp te góor bu ko defee jigéen ji du téye boppam ñaata nit ci yéen a nekk di sëy. déglu leen ma rek bu kenn confirmé ñaata nit a nekk ci yéen di sëy toog ci seen sëy bëgg leen a tas te yéen a ngi kattante ji ci biti bu ngeen ñëwee raxas ba mu tey joxaat seen jëkkër noppi kenn xamut. bari na kon victime ngeen ci liggéey yooyu seen jëkkër def leen. yéen da ngeen di dem di kattante ji ci biti te xamu leen lu tax wallaay seen jëkkër kooy bi baax na mën na katt te bu leen laalee ngeen daanu mais faaw ngeen uti ko ci biti. wallaay am na mi ngi am te yaa ngi ci néegi sëy te ña ngay laalanteel alal taxul nga di ko def buggoo ci ñoom dara luñ lay may am nga ko wala sa jëkkër am na ko mais faaw nga dem. kon liggéey yooyu baaxut na ngeen ko arrêté. seen karaw yi cokk yi bu leen ko jox seen jëkkër yi. seen ñeexi régal yi bu leen ko jox seen jëkkër yi. seen perte blanche bu leen ko jox seen jëkkër yi. bu leen def loolu. bu noob gi jàppee dootut mën a téye boppam day wër di saw rek. wër di saw mooy wër di katte. raxas sa bajo jox ko sa jëkkër
dafay tax mu manqué le respect mais nag dina la bëgg dina la topp waaye du la respecté mooy waral mu lay saaga di la dóor te bu guddee mu mën la katt loolu dadul am sago ci sa bajo bi mais pas ci yow te jigéen ak bajo du benn jigéen moom bajo bi waaye bajo du jigéen moo tax virginité ku fay natt dignité mbaam xuux nga jigéen moom bajo bi waaye bajo bi du jigéen ji mën na la jox bajo bi te moomoo ko kon noob googu noonu raxas bajo jox ko góor xam nga lu muy defam day tax du am sago ci sa bajo bi te yow bëggoo mu bëgg bajo bi borom bajo bi nga bëgg mu bëgg kon boobu baaxul arrêté leen ko li ma leen di wax da ngeen ciy bàyyi xel bu leen déglu bajo ngi naan non dafa war a rafetal kàddu yi non dama leen di jàngal pour ngeen xam romb leen le mot bajo pour déglu sagesse bi nekk ci xam-xam bi pour mën a jëriñu dafa am loo xam ne bu sérieux buñ ci nekk na non moom kay bu mënoon a rafetal kàddu yi bajo laay wax mënumaa rafetal bajo ba du ma ne bajo point ñu jàll ci leneen d'accord 19h moo jot sëriñu nante moo toog live bu dul nuroog beneen live ci àddina ngeen di am fii mooy xam-xam pur mu concerne seen vie personnelle ngeen koy déglu di xam ne lii dëgg la d'accord ok kon raxas loolu jox ko sa jëkkër bokkatu ci bàyyi leen ko man ma ne ngeen bàyyi mu am beneen liggéey bu bon mooy jël lu bokk ci jigéen ji sa soutien sa dàll sa greffage sa karaw sa wee sa slip sa nangam maanaam loolu buñ ko jëlee ci yow mën neen la cee yàq lu bare te xanaa xamuloo jigéen mën nga koo liggéey ba biiram bi du téye liggéey du téye doom liggéey bu jigéen war a lekk pour mu fanaan lu warta fanaan maanaam liggéey boo xam ne jigéen a ko war a lekk waaye waruta fanaan mu fanaan bu ko jigéen lekkee am doom problème am lay doon mooy waral ëmb yu bari di yàqu mooy waral ëmb yu bari di yàqu gis nga bu ñu sàccee lu jëm ci sa bopp mais leen ma jëlal leen bopp ba tànk benn bu nekk buñ la ci liggéey nu muy mel wallaay ndeysaan su fekkee ne dañoo sàcc sa karaw walla sa musóor walla sa cheveux lu mën a doon lu nekk ci bopp bi dangay nekk di gént yoo ragal ak toog nii bëccëgi ndar kàmb nga xalaat ne yaa ngi dugg ci oto mu accident ñu ngi lay jam paaka ñu ngi lay ndàngam loolu ngay gént déglu leen bu baax li ma wax ma répété waat ko bu ñu jëlee lu bokk ci sa bopp liggéey la ci dangay toog bëccëg nii di waxtaan dara xew nelawoo ngay xalaat lu ñaaw mu ngi ñëw ci yow ngay xalaat kenn dóor la dugg nga ci oto mu daanu ngay xalaat yu bizarre bëccëg yaa ngi toog jànq dara xew nga di ko xalaat nii attention loolu lay def parce que fa ñuy bind sa tur sa karaw gi liggéey ko ay mbiri rab lay doon den lay maanaam connexion dafa am solo xoolal sa sperme rek boo ko juree sottee ci ëmb après 9 mois ni ngay bëggee xale bi parce que sa sperme moo fa nekk moo tax loolu rek la sa sperme nga sotti ci bajo
mu dugg ci biir bi nekk doom après 9 mois kooku ngay gën a bëgg ci àddina bi. connexion dafa garaaw connexion human connexion humaine c'est très grave mais nag bu ñu jëlee lu nekk sa bopp da ngay toog ba cëggi ndar kàmb di xoole nii di xalaat lu mauvais ba mu yàgg nga ne lu may def nii nga arrêté mais nag doo ko wax kenn da nga naan pat. mais yàlla xam na ni yaa ngi xalaat yu bon. am na leneen booboo gën a garaaw nag mooy da ngay fàttaleku dara ba yëg ne fàttaleku nga ko nga fàtte ko nga fàtte ko. loolu mooy mbiri bopp. léegi nag soo bëggee mu dëñ nga am jàmm loo war a def li ma wax nii nga gis ne kat dal na la waaye xamuloo foo jëm te sëriñ si mën nañoo fen mën nañoo tappale te bëgg nga mu dëñ loo war a def xam nga loo war a def pour mu dëñ toogal tuuti dina la ko wax mais avant loolu partagel tapoter ma continue. léegi bu fekkee ne ci sa jëmm lañu sàcc lu mel ni sa soutien sa mbubb tu vois sa tubéy sa sër bu ñu sàccee non xaaral ma wax lii rek lii loolu noo def góor gi tëddee la walla nga tëdd ci lalam seetlu leen yenn temps dal na la nga dem seeti nit te bëggoo dem ba tëdd ci lali mu bëgg laa tëddee nga mel ni den la ne bu mu la tëddee nga bañ dem liggéey bi moo jàpp faaw nga tëdd ci lalam mais bu la warta laal du la laal dal na leen ngeen seeti góor dem ci moom waxtaan ak moom sawaroo nga dem ba tëddee jot nga bañ na du la tëddee nga jug dem keroog la relation bi di jeex bu ko defaatu doo fa ñëwaat. yes sëriñ bi mooy wax léegi mu des nag sa slip ak sa sër ak sa tubéy bu fekkee ne dañoo koppati sër bi ci taat bi bu fekkee ne dañoo koppati sa sër bi ci taat bi loolu daf lay dëcc loolu daf lay dëcc boo toogoon ci kër gi dootoo dem mooy waral jigéen nekk ci néegu sëy di sëy kontaanu te du dem kontaanul te du dem léegi su fekkee ne sa silib leen jël mun nañ la cee def lu bon def la ci lu baax xanaa xamoo silibu jigéen mën nga cee def loo xam ne nga boole ko ganaar am noo ko def du téye boppam yéen du ngeen di gis jigéen ñoo xam ne bonuñ mais mënuñoo téye seen sër yi dañuy dem tëddante rek ndeysaan mënuñ ci dara yenn saa dañuy toog seen coppare bi naan tëf kuñ jot jox ko seen bopp loolu lu bon la liggéey bu bon la am na ñum daal wallaay bu leen reetaan c'est sérieux am na jigéen ñoo xam ne mënuñoo téye seen bopp man gis naa benn jigéen bu nekkoon ak benn douanier douanier bi bëgg ko defal ko lu nekk bi douanier bi paree ci moom yenn saay jigéen bi maa ngi leen di seedeloo yàlla ne looy bëgg ci jigéen am na ko dafa xees dafa am forme
dafa am lépp. My cup is too big, you don't call me. day taxaw yenn saay guddi génn appartement am ñëw Almadi pour xool góor bu ko tëddee mu am jàmm. te bu bëccëg jotee bu ko loolu dalul boo amoon 1 million war koo tëddee doo ko ñemee jox danga ko naan kii 5 millions la mérito. ndeysaan dimbalante neen ba mu dëñ ba mu dëñ. léegi nag sa slip mën nañ cee def loo xam ne sa règle day continuer du dem, sa slip mën na la ca defee loo xam ne doo am doom. kon dee leen denc seeni slip te fonk seen slip maanaam bu leen ko solee sa slip amul njëriñ moom day xeñal sa bajo ba pare day tax mu naqari. bajo daal raxas leen ko ba mu set ndoxi kese ngeen bàyyi ko noonu waaw muur ko wodd ko ay sër mu xaw a nokki di jël air mu duu. waaw dee leen ko bàyyi noonu slip moom bokkut ci moom man si boo xuma la jeeg buy sol slip man xaw ma slip pour lan la. li leen war a booleeg moom mooy règle bu ngeen jëlee taf kii bi pour que mu kii ngeen kii pare ci mais slip pour lan. slip day naqaril bajo sérieusement solkati slip du neex. bu leen di sol slip tere naa leen quoi foog ma bind constitution ba ma jox ko heaven mu paase ko ci ndandite yi bu kenn solati slip amul benn njëriñ. slip jëriñul dara gis nga boo demoon ci toilette ni nga raxasu ba pare solaat slip après bajo bi du nokki day tooy du nokki danga koy bàyyi noonu ngelaw li di ci kii muy për xam nga wat ko ba mu set bàyyi ko noonu bés bu ittewoo ko jotee nga xam ne jigéen nga te fonk nga sa bopp. lu ngeen di jëndee slip di ko sol ñu leen ciy yàq pour lan. yow moom yow xam nga ne bu ma ñëwee ci yow mii commune ci mbës te ngaa génn ci man ak sa gàttaay yow xam nga ne yow moom baax na. yéen seetlu leen jamono bi ngeen di sol slip ak bi ngeen dul sol slip rek ba pare ma wax leen lu garaaw yéen a ma ko gën a xam sax damaa baax nii di ko wax rek mais bajo dafa war a nokki. dafa war a nokki dee leen bàyyi bajo yi ñuy nokki. te ma wax leen dara maa ngi ci mbiri liggéey entre parenthèses ma wax leen tuuti ci bajo tuuti rek ma jàll ndax bu leen fàtte ne je suis un bajologue aussi yéen a ngi dégg xale ma naan ci teel bi. jamono sedd ni bajo di mel ak jamono tàngaay du doon benn. gis nga jamono sedd nga war a gën a jël temps ci sa bajo bi pour que mu libre mu free. jamono tàngaay ci nga gën a mën a war a jël sa temps pour mu bañ a am xet. maanaam saison bu ne bajo bi day varier. bu jamono sedd jotee nag boo ko toppatoowul day mel ni lu ñoroon ko day rasu mais ci biir day tàng jër. mais foofu nga ko war a toppatoo mu duu ba pare dëll. bu jamono tàngaay jotee nga ci war a gën a bàyyi sa xel ngir mu bañ a am xet. bref léegi bu fekkee ne nag sa dàll leen jël booboo gën a garaaw ci liggéey. sa noon mooy jël sa dàll. benn liggéey rek leen mën a def ci dàll pour noob mooy loo xam ne dootoo dem te loolu bareetul. léegi nag sa dàll ci leen la mën a yàqee. dàll déglu leen bu baax moytu leen sol ay dàll ba mu pare ngeen di ko may. yéen bàyyi leen ma joué wu ma waaye mayewantewu ma fleur ànd laa buri laa jaay dem leen mayewu ma kenn fleur. man nit ñi den maa bëgg mbëggeel boo xam ne bu ma doon joué duñ bëgg ma perte seen carte yi la ñuy jël di ma may ay fleur pour la téye leen li ngeen am def ko seen poche ma téye lu ma am
bu waxtaan bi jotee ngeen di déglu di tappate may wax suñ paree ku ne dem àndu intérêt laa bëgg ñu ànd ko. léegi bu ñu sàccee sa dàll juróomi liggéey yu wutee mën neen la ko cee def déglu leen bu baax. mën nañoo def doo toog benn place te boobu moo ci gën a bëri. bu teyee yaa ngi dëkk Ouest Foire suba yaa ngi dëkk Mamel gannaaw suba dem nga fii gannaaw suba dem nga fële. waxuma tukki farat yéen ñiy tukki jigéen ñi waxuma leen nga xam ne da ngay dem Maroc jëndi bagage ñëw dem Dubaï waxuma leen. yéen kenn liggéeyu leen wërsëg ngeen di uti wax ji dafa war a leer waaye di dem foo amul soxla te defoo fa dara bu teyee nga dëkk fi suba nga dëkk fële den laa yàq. yéen a ngi dégg. léegi am na beneen boo xam ne buñ la ko defee dëgg doo toog ci sëy ci ay dàll leen koy defee. bu dee dàlli càmmooy bi mooy gauche bi gauche mooy left in English boobu buñ ko sàccee di liggéey bu bon la. loo dugg du sotti bu liggéey ba jàppee. loo dugg du sotti nag mooy yóbbaale sëy boo dugg du dem ngoro boo dugg du dem jàmm joo am mu yàqu sa dàlli càmmooy leen koy defee. bu yàlla nangoo liggéey ba yàlla nag mooy nangu. ba tey sa dàll buñ ko jëlee mën nañ cee gàttalee sa fan. foofu nag damay taxawa damay dégg ñu naan non yàlla du la bind ci 30 ans rey la ci 20 ans c'est faux loolu du dëgg. yàlla mën na laa bind nga war a am 40 years nga dund 10 nga dee. lan moo tax lawhul mahwi moo am ak lawhul mahfuuz ñaari aliwalu yàlla di bind la. fii day bind di effacer fii day bind du effacer. fa muy bind du effacer nag binduñ fa fan. fa ñuy bind di effacer fa leen bind fan. mën ngaa feebar ba war a dee. mën ngaa feebar ba war a dee am garab bu la war a faj nga dund. mën ngaa jug dara jotu la fetal fekk la fa rill ci bopp nga dee. kon nekkut ne yàlla du la bind ci fanweeri at. nekkut ne yàlla daf lay bind ci fanweeri at ba pare doo dee ni ko Thione Seck wéyee loolu du dëgg. loolu du xam-xam de. ba pare dee ñetti étape la. man léegi su ma dee dama yàqu dama dee parce que benn doom laa am 9 years la am yaayam sëy na man papaam dee na man dama dee right now nii dee jekkut ci man. man tey su yàlla jëloon suma bakkan Cheikh Ahmed dee na. am na koo xam ne soo demee ba am ay doom yar leen bañ màgg bañ xàmmee lef ak right nga xam ne mën nañoo dem saa ndey ak baay yow deewuloo. soo demee nag ba nga xam ne màggat nga mënatoo gis mënatoo wax xamoo foo nekk yow da nga noppale ko. yàqu mooy ko pareegut amagoo jëkkër ci àddina wala jëkkër nga am benn doom matagul nga dee yow da nga yàqu loolu la ñuy wax da nga daanu. ndeysaan dafa daanu ci ndaw yow Cheikh Ahmed yàlla na mottalee ndawam àjjana parce que pareeguma. mais suma yaay dafa dee parce que dem na ba am doom caat bi graduate university mu dee kooku dafa dee at age 52 dafa dee. man su ma dee woon léegi deewuma damaa yàqu. dama daanu dama damm parce que suma àdduna dara sotteeku. mais seen maam yaayam nga xam ne amatul benn njëriñ ci àddina naan sax mënu ko lekk mënu ko lépp den ko koy defal kooku bu dee deewut yàquwut dafa noppale ko. kon yàlla nañu yàlla noppal te bum ñu rey ñu dee yàlla bu ñu yàqu. man suma yaay 2020 la gaañu bi muy gaañu 52 years la am 52 ans à 2020 24 novembre minuit 30 la dee mu ngi nii
24 novembre 2020 gis nga ci la dee suma yaay. ci la gaañu. kon dee baaxul. noppalu baaxul, noppalu baax na mais daanu ak dee dara baaxu ci. léegi nag sa dàlli càmmooy lu tax lu bari ñu koy sàcc mooy ñu la iñaanee pour toroxal la mooy tax ñu la koy def. te li gën a bon liggéey bi ñuy def ci dàlli càmmooy mooy left shoe wala dàlli gauche liggéey boobu du alxuraan pour yàq rek moo ko tax a jóg. yàq rek moo ko tax a jóg dàlli càmmooy yàq képp moo ko tax a jóg. ana ku dàllam réer xamut fu mu dem mu seetlu ne ba dàll yi réeree ba tey mbiram jëmut ci kanam mu bugg ci solution la ko ci dimbale anamu kan la. déglu leen ma bu baax ma wax leen solution bi. bu ma kenn sonnal di ma woon naan ma déglu maag répété kook nangam yéen a ngi seetaan mën ngeen a capture d'écran bu ngeen paree déglu def. bu leen live bi rawee dem leen YouTube ngeen tàppe Cheikh Ahmed Cissé officiel du ma modifier du ma defar noonu laa koy tegee ngeen seetaan su ma waxee waxatuma. yow mi ñu sàcc sa dàll mu réer nga seetlu ne ba mu réeree ba tey yow sa mbir day dëgër rek nga bëgg mu dëñ ñetti façon la mën naa dëñ nga am jàmm, mën naa dëñ mu dellu ca ka ko def, mën naa dëñ tamit ka ko def ñëw na la baal ma àq maa sàcc lii maa def lii. léegi boo bëggee mu dëñ dangay jël sa dàlli càmmooñ dem sànni ko ci géej. amul leneen yow bul fi nekk di bind ak ay saar beeg ni sa dàll ngay jël sànni ko ci géej. sa dàll boo sol mun nga jënd yenn dàll dem ba ci bunti géej sol ko doxantoog moom dem ñëw dem nii jaabante ba mu am sa ñax nga téye ko nii sa loxo càmmooñ nga koy sànni ne lépp lu topp suma dàll ngi ni na ko topp sànni. boo fay jógee ci yoon bi nga yëg ne yow yaa ngi am jàmm yaa ngi dal te lépp lu mu la doon yàqal dootut la koy yàqal maa ko wax man. amut soriwul yéen tam xam-xam soriwul dafa làqu rek méttiwul ay kii boo ma joxee lii saraxe bu ma kenn yónnee benn sarax man duma lekk sarax laajuma kenn dërëm waaw loolu rek nga toog seetaan. sa dàlli góose bi ngay jël taxaw ci géej ne bépp musiba bu yóbbu dàll bañ sàcc ci man na topp suma dàll bi mu ngi nii sànni wan ko ginnaaw dem jeex na. ay tegtal a koy faj waay ay jullit leen alquran lépp a ci buñ feebaree hôpital leen jëm lu tax duñ ubbi kaamil bi jël leen tegtal bu leen kenn sonal xaraam ak dagan ne ñu may jàmm. suratu baqaraan ci alquran mooy nag ku bëgg nag ci nature ngay dem gis fa nag doo gis nag ci alquran gën leen ci li ngeen ne xaraam ak dagan nekkut ci faju. lu tax bu ñu feebaree demuñ ubbi alxuraan te alxuraan yàlla mu ne bàyyiwul dara mën na lépp ku sa bëñ di metti doo dem jàngi alxuraan mais da ngay dem ci dentiste mu buddi ko nga am jàmm mu jox la garab nga naan dem. génn leen ci li ngeen ne. léegi bu fekkee ne nag dangaa bëgg ki ko def mu ñëw ci yow na la baal ma su dee dangaa bëgg ki ko def
lam la def lu bon mu dellu ci gatam gi. xam nga man nag ma wax leen dara, man duma foyee menace. maanaam saaga duma ko jéggale. man boo ma saaga nga koy xam di ko yëg nga koy fàtte, dina la wan ne duma ko ñuy saaga. mais menace boo ma ne dinaa la def nàngam, wala duma ko jël lese. ki lay menacé kooku wax na la yéeneem, bu ko defee ak bu ko defut yàlla ko dogaloon, mais kattal ndeyam ci yéeneem gi bu ko bàyyi mu sedd. menace duñ ko fooye, parce que sa soppe du la menacé. ki dem ba di la menacé wallaay lam la wax dëgg la. bul ko fooyee naan non da doon kaf dafa mer. non nit ki saa yu meree lam lay menacé bam la mereegut mu ngi woon ci xelam mi. li ma la xamal bañ maa moytu nga foog ne day kaf. non kafu la, jël ko au sérieux. man menace kafewuma ko. boo ma ko defee ñuy kaf ni nga menacé ma, dama naan tekk déglu la noté ko. boo ñëwee suma kaw maa ngi sa kaw, boo ñëwut suma kaw man maa ngi si sa kaw. te man bu ma la menacé rek bul wori, dinaa ko def. non day wax xol bi dara nekkut ci. non xol bi dara nekkut ci mooy lan? man de bu ma leen dinaa la rek dinaa ko. yàlla nag mooy nangu wala du nangu, waaye man képp koo xam ne mës naa laa menacé rek def naa li ma xam. parce que danga ma tooñ. li nga mën nga ma tooñee, man li ma mën laay fayoo. wallahi azim. bu leen di jël menace à la légère, baaxul. lu leen rey moo leen rey. da ngeen di nekk góor mu naan la bu ma la takkut kenn du la takk, nga toog ñetti at amoo jëkkër di gis ay góor yu baax naan pour